njaayum jaam mi nga xamante ni mi ngi doon am ci Bawol nag te ñu yegge woon ko kilifa yi nekk ca kaw ca France te ñu gëmm ca seeni bët loolee dem na ba am musiba mu indi Thiès muy doomi France juñ doon wax Chatan baayam doon ministre bi nga xamante ni bi xew-xewi ñogge yi amee ñu di ko yëgal bind koy leetar maanaam moo ci doon teg tànkam ngir wax ni ñii li ñuy wax amut kon Kànnaar Fall takk na jigéenub jéeri dañ siri Fall can nga nag mu boole ca ay jaam ca alal ja mu doon def ci sëy ba mu jox ci jéeri ay jaam jéeri jaay ca jaam ya te fekk na tubaab yi wax ni dañuy tere njaayum jaam loolee tax Kànnaar mi joxe jaam yi ak jéeri bi mu ko joxoon ñu woo leen kees liñ leen doon doye mooy njaayum jaam miñ doon tere te ñu def ko ñu ne Kànnaar Fall yow mi nga xamante ni yaa jox jéeri jaam yi danañu la alamaan 20 dërëm 100 francs yow jéeri bi nga xamante ni yow la ñu jox jaam yi nga jaay ko danañu la tëj 10 fan ak juróom ci kaso bi loolee nag bañ ko waxee jéeri ni leen man de nungu naa ngeen alamaan mu lu ëpp li ngeen alamaan Kànnaar ma fay ko moo ma gënal ñu di ma tëj kaso di yàq sama woy tubaab ya xamal ko ni ko dañu lay tëj loolee nag moo waral ba ñu wooyee jéeri ca kër commandant résidence su commandant bi ba muy ñëw àndoon na akub xaritam sëri ci jéey ak ay àndandoom yu bari ba ñu ñëwee ci kër commandant ñenn ña nekkoon ci biti di xaar jéeri ba mu duggee xam le ni moom kenn du ko tëj doon nañ ko néewal doole garde régionaux ya fa nekkoon soxatoo ko daaneel ko ni dañu koy yeew jéeri ci wetu fenêtre bi mu nekkoon lawar weer bi mu yoroon soqi na ci ab sox tubaab yi nee nañu nag sox boobee mu soqi ab signal la woon ab woote la woon dafa mel ni dañ ni daal ñi mu àndaloon daf leen ni woon toog leen fii xaar bu ngeen déggee ma soqi ab sox rek na ngeen daw ñëw te xam ni jàmm amut moo tax nag ba mu soqee sox ba sëri ci jéey ak ñamu àndaloon daal di daw yéeg ci taaxum kaw ma fekk leen fa ba ñu ñëwee fekk ñuy gunduxataal jéeri ba koo jaay doole am na doomi gouverneur Chatan ñu doon ko wax Henri Chatan mu doon doog a jóge France ñu affecté ko fi mu daw doon dimbali ñiy doon yeewu jéeri sëri ci jéey jam ko mu faatu mu doon coow lu rëy loole nag ba mu amee am na ndaw loo xamante ni France moo ko yebal mu ñëw
ngir lu ñutu li ñu waxub enquête ngir xam mbir ma nu mu demee moom juge boobu jóge woon France doon ci lu ñuti doon ci def ay enquête nag bi mu noppee rapport bi mu ci def ca xew-xew ba moom laa leen di indil lu ñutoom boobu mu defoon wala gëstoom boobu mu defoon ci xew-xew boobu amoon Thiès journal bi ñu doon wax La France te mu génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 1905 nga xam ni booba mbir mi xew na ba am fukki weer ak lu topp ndax le 7 avril la woon 1904 kon daanaka weer moo tee mu mat at fukki weer ak benn ñu yóbbaloon fi juge buñ doon wax Briffaut monsieur Briffaut nag rapport am bi ni nga ko tuddee l'esclavage au Sénégal maanaam njaayum jaam ci Sénégal rapport boobu nag bi mu ko defee journal bi génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 1905 te journal bi tuddoon La France nii la ko indee monsieur Briffaut dafa wax ni juróom-ñaari fan ci weeru avril wee jàll ci 1904 ndax boobu avril 1905 egseegut mu ni Henri Chotan nga xamante ni dañ ko yebaloon mission ci Sénégal faat nañu ko ci Thiès ci ay tolluwaay yu fanin wu metti lañu ko faat mu ni nag faat gi ngir wax ni mu demee nii la demee mu ni nit ku ñuul ku ñuy wax Jéeri Faal dénoncé woon nañ ko maanaam kalaame woon nañ ko ngir ay jaam yu mu jaay moom ak cousin doomi ndeyam ndax ndey Jéeri ak ndey Kànnaar ñoo bokk lépp mu ni nag jaam yooyu nga xamante ni doomi ndeyam jooju di Kànnaar moo ko joxoon te mu jaay ko tax na ñoom ñaar commandant woo leen ngir ñu ñëw wuy si ci tribunalu Thiès mu ni nag bi ñuy ñëw mbooloo moo leen toppoon te mbooloo moomee yoroon nañu ay ngannaay mu ni Kànnaar Faal bi mu ñëwee daan ya gën a mag lañ ko teg muy ab alamaan buñ ko teg mu war koo fay Jéeri nag moom tëj bu amul solo lañ ko war a tëj fukki fan ak juróom biñ leen waxee loolu Jéeri moom ni nungu na fay ab alamaan ni Kànnaar waaye kenn du ko tëj mu ni nag bi nga xamante ni bii dara desut lu ñu jàpp Jéeri ngir yóbbu ko ci kaso ba ci la soqi ñaari sox yi sax nee na ci juge bi ko doon àtte ci lañ ko jëmale woon
nee na bi mu soqee ñaari sox yooyu ci la àndandoom yi nekkoon ci suuf dal di daw dugg si ci kër commandant bi ci biir mu ni Henri Chatan bi nga xamante ni bii ñu ngi doon fekke woon na mbir bi te nekkoon ci wet gi doon jóg doon wallu mbokki tubaabam yooyee ci la far faatu maanaam ci jaxasoo gi nga xamante ni am na ci nit ñu ñuul ñi kenn ci ñoom moo ko faat nee na bi loolu amee na Kànnaar Faal moom dañ ko daal di jàpp mu ni tey jii nga xamante ni bii mbir mi léegi mu am at ci la ñu ni doog a xamal ni Kànnaar Faal warees na ko atte moom juge bi nag mu ni lu tax ñu toog lu yàgg lii lépp mooy bëgg a mat at te attewuñu Kànnaar mu ni nag maa ngi bëgg ñëw leeral maa ngi bëgg a laal fi góom bi di mettee xew-xew bi gëstu biñ ci def wala lu ñutu biñ ci def te mu jëm ci musiba mii te mooy rey gi ñu rey Henri Chatan li ko waral mooy jaay ay nit jaay ay jaam maanaam nee na maanaam jaay ay nit ñu ñu ëpp doole jàpp leen wala ñuy wooye ay jaam mu ni nag loolu musu fee jóg ñu ngi ko doon def waaye nag ay barab la ci biir colonie bi maanaam du Sénégal gépp lañ ko doon def waaye fu mel ni Bawol kii loolu daf fee sax mu ni nag tubaab yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon jàppale nit ñu ñuul yi doon jaay jaam yi li tax ñu yeexal atteb Kànnaar Faal bi bëggoon ay lijjanti ak lu ñuy nëbb ba mu bañ a feeñ ci atte bi moo tax ñuy dàqee atte bi ba muy bëgg a mat at journaliste bi mu ne nag am solo gi nga xamante ni rapport bi nga xamante ni juge bi ñuy wax Briffaut def na ko te noonu nu yaakaar ni gouverneur jot na ci moom gouverneur moomu jàpp nañ ni bu ko jàngee dana ci joxe xalaatam mu ne nag ñu dugg ci biir gëstu boobu wala lu ñutu boobu nga xamante ni juge bi di Briffaut def na ko mu ni ay téeméeri at ci gannaaw a ngi nii am na dëkk bu ñuy wax Waxal Jàmm foofee am na fa ku ñuy wax Ngóor Sarr te mu nungu di jëwriñu teeñ bi yilif Bawol ab jaamam wala liggéeyaa ko nam boo xamante ni bii nungul na teeñ nee na moom moomu di Ngóor Sarr teeñ bu fi mas a ñëw waa Waxal Jàmm danañ la jox ci seen coobare aw waxambaane akub servante am njegemaar ku fi mas a doon teeñ ci Bawol rek jox nañ la jàng ak waxambaane ñu féeteeg yow di la liggéeyal te loolu waa Waxal Jàmm ñoo ko daan joxe
mu ni nag c'est otage volontaire maanaam ñooñu nga xamante ni bii otage mooy ku ñu jàpp ak njaam wala leneen téye la mais nee na ñii moom dañ leen jàpp ci seen coobare te ñoom bu ñu fa xasee dugg ci kër teeñ bi waratuñ faa génn amul benn lay wu war a tax ñu génn kër teeñ boobu buñ leen fa joxee mu ni teeñ bi nga xamante ni bii nag moom la ñu jébbal jàng boobu ak waxambaane woowu ñooñu jigéen nañ ko lool waaye nag jige gi ñu koy jige taxul ñu boole leen ci ñi war a doon teeñ saa bu teeñ dee bu ñuy miraas waxambaane wu ñu fa joxe woon ak jàng ba ñoom duñu doon mu ni nag ñooñu nga xamante ni mën nañ leen a tuddee jaami teeñ muy waxambaane wi ak jàng bi nga xamante ni bii nguuru Bawol gi ñun tubaab yi tas nañ ko bi nga xamante ni dem nañu ba léegi Bawol nekk ci sunu loxo loolee ñu daan def di joxe ab jànq ak waxambaane dañ koo dakkal mu ni waaye Kànnaar Faal mi nga xamante ni doomi buur la moom lañu tànn def ko muy chef supérieur u Bawol occidental fal googu ñu ko fal nag biñ ko falee mu ni nag waa waxal jàmm nañu daan defal teeñ dañ koy jox ab jàng ak aw waxabaade mu ni nag yaay Kànnaar Faal ak nijaayi Kànnaar maanaam muy bokk colaas ñoom nga xamante ni dañoo bëgg mbatit lool ndagam seen doom falu na nañ daan defal teeñ yi te mooy jox leen ñaar ñooñu ma waxoon nañ ko defal seen doom yi ñu fal di Kànnaar Faal lu ne jéem nañu ko ngir waa waxal jàmm def noonu ñu daan def joxe jàng bi ak waxambaane wi dal di dem ci Kànnaar ni ko maanaam ndeyam ak nijaayam ne la waa waxal jàmm jox lañ daan jox teeñ yi ba mu ko sàkkoo waa waxal jàmm gàntal ni déedéet teeñ amatul kon dootuñu joxe Ngóor Saar bi nga xamante ni bii ci moom la ñooñu daan jóge bi mu ne du jox Kànnaar njàng bi ak waxambaane wi ci la ko Kànnaar jàppalu yabal ay nit ñu jàpp ko par force moom ak nijaayam bokk ci los ñu jàppalu Ngóor Saar moomu ña ngi ko jàppe Pout ka ñu doon wax Anar Saar ak ñetti doomam ñu jàpp leen ña nga leen jàppe fu ñuy wax Ngéejaan ak ku ñu doon wax Kura Fay ci waxal jàmm ñu jàpp fa ku ñu doon wax Kumba Xoll
ñoom ñoo ñëpp ñu jàpp leen tàqale leen ak seenu njaboot te ki ko def du kenn ku may Kànnaar Fall bi nga xamante ni bokkal colaas jàpp nag ki ñu doon wax Ngóone Juuf na nga ko jàppee ci dëkk bi ñuy wax Làmbaay Kumba Dàgga ñu jàpp ko fa ñuy wax Ndege ka ñu doon wax Lat Fatim ak Ngóone Kati ñoo ngi leen jàppe Ngéejaan bi nga xamante ni bii bokki Kànnaar muy nijaayam bëgg na lañ daan defal tey ñi defaluñ ko mook yaayi Kànnaar mook Kànnaar ñoo jóg ñoom defal ko seen bopp ba jàpp lu ëpp lañu daan jox teeñ bi ñu jàppee ñooñu nga xamante ni bii def nañu leen nag ay jaam gannaaw ba ci la Kànnaar Fall takk jigéenu jéeri di doomi ndeyam ñi nga xamante ni bii mboor ak mbatit noonu lañ ko doon doxale ci bu ñu takkee ab sëy nee na jigéenub jéeri boobu Kànnaar da ko wecc ko ay jaam fukki jaam la joxe biñ ko mayee jigéenub jéeri jooju bi mu joxee fukki jaam yooyu nag moom Kànnaar nee na loolu kat bi mu koy def bi mu koy joxe ak commandant Thiès ñu doon ko wax monsieur Vienne yëg na ko te waxu ci dara ki ñu doon wax Sala Dior nga xamante ni ci kilifa yooyu nekkoon ci Bawol la bokk ñu jige woon Kànnaar moom Sala Dior moomu moom la ñuy jox jaam yi géttug jaam sax la ñu wax muy fukki jaam yooyu ngir mu yóbbul ko jéeri këram te Kànnaar nee na bi mu koy yóbbu gannaaw bi sax jaar na Cees mu ni kon Kumba xollu ak rakkam yooyu nii la ñu leen jàppee tàqale leen ak seen famille seen waa kër seen njaboot def leen ay jaam mu ni nag jamono jooju ñuy indil fukki jaam yooyu jéeri fekk na jéeri banque yoratul xaalis nee na ci loolu la jël alal jooju ñu def ci jigéenam bi benn xale bu jigéen daal di koy weccee aw fos daal di jël kenn may ko géwélam bi ko doon woy te fekke woon yëf ya daal di jël benn jigéen jaay ko traitant maanaam ab commerçant bu nekkoon Tiwaawoon mu ni na ki nga xamante ni bii moom moo rey Satan di Serigne Dieye
li ko dugal ci mbir mi mooy da doon xaritub jéeri te fasu naaru góor wi jéeri wecce koo xale bu jigéen bi sosoowe daf koo may xaritam bii di sëri ci jéey te nee na bu ñu ko xayma woon ci xaalis xaalis bu bari lay doon nee na nag bi nga xamante ni bii loolu am na Kànnaar Faal moom bégut ci loolu ko waa waxal jàmm defoon te loolu amatu ci woon droit ndax moom du ab teeñ moom chef supérieur la nommé par la république moom ndomb ak tànk du juddu falu ko tubaab yi ñoo ko fal kon dootul woon teeñ kon lañ doon defal teeñ ñi daf ko waroon a wàcc mu ni nag loolu mu def njabootu Ngóor Sarr jàpp leen def leen ay jaam te ñooñu duñu maanaam ay mu jàpp leen def leen ay jaam ba di leen joxe ci ab sëy def leen alali boppam daal ba jël leen takk leen jabar ki nga xamante ni ab jigéenam la takk muy jéer itam daal di jël nit ñooñu ñu ko jox ci alali sëy bi def leen ni marchandise jël yaay tàggale ko ay doomam te doom ya di xale yu ndaw nga jël doom yi jaay leen wala nga di leen séddale na mu la neexee juge bi nag mu ni kon naa indi gëstu bi wala lu ñutu bi li mu njëkk a rotal la première enquête mu ni xew-xew yii nag te muy xew bis bu nekk ci Afrique occidentale war na noo nungu ni jëf yooyu du am mukk te du ñi nga xamante ni bii ñoom lañ koy def danañu fippu dañoo néew doole waaye teewul danañu fippu danañu dem itam kalaame ndax lii ñu def waa kër Ngóor Sarr gi nee na monsieur Périer de Larsen di kilifa gi nekkoon Toul di résident Toul ak monsieur Prempin mi nga xamante ni bii moo doon commandant ab Thiès ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ñi ñu tooñ ñëw nañu indi fa plainte kalaame fa mu ni Kànnaar Faal nag bi loolu amee ci la daal di gisante ak jéeri ñu ko nag dama bëgg buñ la laajee bul wax ni man maa la jox jaam yi dama bëgg nga miim ko buñ la laajee waaye nee na kon moom loolu muy fexe mel na ni xamul jéeri bi mu ko waxee jéeri dafa gàntal li tax mu koy wax jéeri nag nee na moom Kànnaar xam na ni li mu def
loi France daf koy tere bi mu defee loolu nag tiit defe ni dana am jafe-jafe ak ay kilifa yi di administration bi ci la ñëw ci jéeri ni ko suñ la waxee rek nanga ko miim waaye bi mu ko waxee jéeri def ko ne xalaataguma ko man gell war la man gërmi laa du ma wax lu nekkul bu ñu ma laajee danaa wax ni yow mii yaa takk sama jigéen jox ma jaam yi bi nga xamante ni jéeri wax na loolu kànnaar nag kànnaar ni kon léegi moom ne sàkk pexe ni ci jéem a génne boppam mu daal di jël ku ko jige kuñ doon wax sëri ci jëng di mbokkam ni ko nag dama bëgg ci yàllu nga jaar ci suuf fu nu jaayoonub jaam nga jëndaat ko ci sama tur maanaam jaam yi ma joxoon jéeri laa bëgg nga jaar ci suuf fu jéeri jaayoonub jaam rek nga jëndaat ko ci sama tur jot leen mu ni nag ab enquête ab lu ñutu wala gëstu bu am solo monsieur Dupérier bi nga xamante ni moom moo doon résident bi nekkoon Toul te place am boobu sax fa la ñu waroon a yóbbu kii ñu rey di Henri Chotin mu doon résident foofee ci Toul nee na moom ak Prampin mi nga xamante ni moo doon commandant Thiès bi woowoon jéeri te nga xam ni këram fa la yëgee fi xewe ñoom defoon nañ ci ab lu ñutu jëmoon ci mbiri jaam yooyu te boobu yëf yi xewagul ndax note bi wane woon ñi ngi ci doon def ab gëstu lu ñutu mi ngi amoon ci le 17 note la bu ñu jox ci le 17 décembre 1903 booba mbirum Thiès mi xewagut ñu ngi ci doon gëstu ci loolu doxal diggante Kànnaar ak waa waxal jàmm te ñoom kilifay tubaab yooyu bañ ko defee dem nañu ba xam dëgg ga te dëgg ki ko feeñal moo doon monsieur Dupérier demoon na ba am ci lu leer ci loolu doxoon diggante Kànnaar ak waa waxal jàmm lu ñu te boobu nga xamante ni bii monsieur Périer def na ko moom Périer wax nañu ñi ñu jaayoon te ñu gis leen ñoom it waxal nañu seen bopp ak yeneen kilifa yu nekkoon Bawol bokk na ci Sala Dior mi nga xamante ni moo yóbbuloon jaam yi jéeri ak Birahim Ngóone ak Birahim Biige ñooñu ñu jaayoon defoon leen ay jaam te tubaab yi lu ñu tul seen bopp ba gis leen bàyyi nañ leen ñu nguyaay nungu dañ leen bàyyi leen ñu delluwaat libre nguyaay doonte Kànnaar Faal àndu ci woon sax te loolu Kànnaar wax na ko ci rapport bi nga xamante ni bii Périer def na ko ginnaaw bu mu lu ñu too ba noppi loolu bi mu amee yëgal nañ ko commandant Prampin mi nga xamante ni bii moo doon commandant Thiès waaye mel na ni moom da doon jéem a aar Kànnaar ngir bañ yoon dal ci kawam waaye enquête administrative
maanaam lu ñutu wala gëstu bi nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo ko def feeñal na ni Kànnaar Faal it doon na jaar ci suuf ngir la mu doon sàkku ci jéeri bañ jéeri wax sunu lu ñutu bi wane na ni moom Kànnaar jaaroon na ci suuf di wax ñi ñu jaayoon ñi mu jàppoon defoon leen ay jaam ni leen bu leen wax mbaa ku ci wax dinaa la def maanaam menacé leen daal dinaa la def lu bon ñi leen noppi leen man bu ngeen noppee rek man dinaa fexe ba mbir mi man ma génn ci sama bopp loole nag moom ci boppam dem na ci commandant ab Thiès ngir jéem a layal jéem a seetal boppam bi nga xamante ni bii nag moom Kànnaar rocceeku woon na dem doon jéem a wax ak commandant ab Thiès bi ci la commandant bi ni ko nag léegi yéen ñi seqoon mbir mi yéen ñëpp yéen lay woo muy yow ak jéeri ngir ngeen ñëw Thiès ngir leeral mbir mi nee na loolu dépêche bi ñu yónnee woon ñaari fan ginnaaw mbir ma ci le 2 avril 1904 juróomi fan lu jiitu mbir ma di xew loolu fës na ci dépêche bi muy woo gi nga xamante ni bii commandant bi Kànnaar di jéem a jaar ci suuf ger jéeri ni ko weddil jéeri bañ tubaab yi def seen lu ñutu bopp seen gëstu bopp ba gis jaamiya bàyyi leen ñu nguyaay moom Kànnaar jéem a wax ak jaamiya ni leen tiital leen ni leen bu leen wax ñëwal boppam rocceeku ngir wax ak commandant bopp Thiès ngir bëgg xam naa mbir ya yem fa ci loolu nag commandant ni ko léegi yàgg jéeri da ngeen di ànd ñëw Thiès su ko defee mbir mi ñu leeral ko xam nu mu demee ba xam tuuma ji yow lay topp wala jéeri lay topp wala yéen ñaar ñëpp yéen la ñuy teg ay daan kon ci le 7 avril la leen ni nañu ñëw wuy ci Thiès moom juge bi nag mu ni li jëm ci njaayum jaam ñi waru leen a jaaxal jéeri ak Kànnaar di def commerce nit maanaam njaayum jaam ndax réew yi nga xamante ni bii ñoom la ñuy wax les pays de protectorat di barab yi nga xamante ni français leen yilif ña fa toogal France dafa mel ni kilifa ya nekk France dañ leen a abandonné bàyyi leen ñuy def lu leen neex ndax nee na ci résident yi ak kilifa yi nekk ci colonie bi ndigal ak na leen waaw France waroon di ña nekk ca kaw waroon di saytoo mbir ma demewul noonu am na ci yoo xamante ni bii noteeluk France gi duggagul fa nam fa waroon a duggee ñañ fa teg daal la leen ñor mooy ñu fexe ba nit ñi di fay l'impôt
ak di fexe ba ay yëngu-yëngu du fa am ay fippu ak it ku ñu tànn takkal la ndomb ak tànk ngay lijjanti yow noo amee alal ju dul jeex ci kaw sa moroomi nit ñu ñuul ñi loolu nag moo am tey li koy firndeel mooy xew-xew bii xew diggante Kànnaar ak Jéeri ak waa Waxal Jàmm ndax koo xamante ni bii administration bi ñoo la jël takkal la ndomb ak tànk suuf chef supérieur Bawol di tund wu mag ngay nit ku ñuul ku siiw ci tund wi koo xamante ni bii itam dereti gër mi mooy daw ci yow ngay jëf-jëf yooyu loolu lu doy waar la mu ni nag Salmon Fall mi nga xamante ni bii moo wuutu Kànnaar Fall ak rakkam walla magam ak bokk colaas di nijaayi Kànnaar ay chef de canton lañu woon te ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci meenum Joor Fall di meen mu mag mu ne nag kon nit ñu mel noonu nga xam ni dara waajalu leen woon ngir ñu waroon a doon ay kilifa ci mbirum république ñoom kay boo leen falee seen dereti buur jooju nekk ci ñoom au lieu ñuy jëfee loi républicaine yi seen dereti buur jooje di daw ci ñoom moom la ñuy fàttaliku te mooy ëpp nit doole leen ko jël alalam jàpp nit def ko jaam mu ne nag bu ñu seetloo mbirum Kànnaar ak Jéeri dañ ciy gis yaari mbir di yu fi yàgg mooy ab sëy akum njaay lu dul noonu muy trafic sëyub Kànnaar bii ak jigéenub Jéeri bii ñu ngi ko doxale ñi aada ak cosaan daan doxale ab sëy Kànnaar jigéenub Jéeri la jël wecc ko ay jaam mu ne nag du jaaxal kenn te fipp bii nga xamante ni bii moo am Cees ba ñu rey ci Satan Jéeri ak Kànnaar Fall ñoo ko waajal te wéetuñu ca ndax bii ñëw àndoon nañu ak seeni jaam bi ñuy wuy si Cees àndoon nañu ak seeni jaam kon sama lu ñutu bi ma doon def ngir jeexal ko il faut ñu dégager li ñuy wax conclusion li tubaab di wax ngir il faut nu mujj ko ne mu ni Kànnaar Fall ak bokk colaas nijaayam bëggoon nañoo delloo si lañ daan defal teeñ yu njëkk yee ci Bawol bañ leen ko nungulut ñu leen jàpp ay juge français ndax ñi ñuy jàpp français leen yilif ay jàmbur lañu dem jàpp def leen ay jaam jël leen jébbal leen Jéeri fi
ñi nga xamante ni ba mu leen jotee moom marchandise la leen jàppe mu jaay leen ni ñuy jaayee marchandise. administration France bi nga xam ni bu yàgg ba tey ñoo yilif Sénégal yilifaale Sénégambie ak Niger dem ba Kaay ca Mali xew-xew yu mel nii muy njaayum njaam am fi te monsieur Dupérier nekk fi monsieur Perrier nekk fi jëfin woo xamante ni bii wuute na ak ni nga xamante ni bii en tant que kilifa noonu la waroon a doxale ci mbir mi. mu ni moom Perrier moomu li xew ci kër buur yu ñuul yi nit ñu ñuul ñi ñu di ko def seen moroom yi nit ñu ñuul loolu mooy dem ba ñuy fippu kooku ñuy fippu nag war nañ leen koo nungul. mu ni jéeri ak kànnaar itam seen fippu gi dara waralu ko lu may lu fi nekkoon seeni maam daan ko jëfandikoo muy njaayum jaam ñu def ko ñu teg leen ni daan te ñi leen jiitu woon defoon ko kenn tegu leen ko ku ci mel ni Salmon Fall ak kànnaar sax kon jéeri la ay moromam defoon teguñu leen ay daan mu def ko ñu teg ko ay daan loolu mën naa tax mu fippu. mu ni sax mënoon nañoo yem ci rek nungu ñu jaayoon bàyyi leen ñu ngu yaay waaye nag paraxee gi ñu amal ci mbir mi ba ni jéer yi dañu lay tëj loolu moo kànnaar mi ñi dañ lay alamaan 20 dërëm di tax li xew-xew loolu moo taxoon ñu waajaloon bi ñu ñëw Cees fipp gi nga xamante ni moo am tey. mu ne nag lii xew fipp gi loolu yi dong moo ko waral ndax fipp gi ñu fippu Cees te boole ci ay ngànnaay loolu ñi ko def ay doomi buur lañu muy kànnaar muy jéeri. mu ne nag du jaaxal kenn te fipp bii nga xamante ni bii moo am Cees ba ñu rey ci Satan jéeri ak Kànnaar Fall ñoo ko waajal te wéetuñu ca ndax bii ñëw àndoon nañu ak seeni jaam bi ñu wuy si Cees àndoon nañu ak seeni jaam kon sama lu ñuti bii ma doon def ngir jeexal ko il faut ñu dégager li ñuy wax conclusion li tubaab di wax ngir il faut nu mujj ko ne mu ni Kànnaar Fall ak Bokk Calaas nijaayam bëggoon nañoo delloo si lañ daan defal teeñ yu njëkk yee ca Bawol bañ leen ko nungulut ñu leen jàpp ay juge français ndax ñi ñuy jàpp français leen yilif
ay jàmbur lañu dem jàpp def leen ay jaam jël leen jébbal leen jéeri fi ñi nga xamante ni ba mu leen jotee moom marchandise la leen jàppe muy jaay leen ni ñuy jaayee marchandise. administration France bi nga xam ni bu yàgg ba tey ñoo yilif Sénégal yilifaale Sénégal bi ak Niger dem ba Kaay ca Mali xew-xew yu mel nii muy njaayum njaam am fi te monsieur Dupérier nekk fi monsieur Perrier nekk fi jëfin woo xamante ni bii wuute na ak ni nga xamante ni bii en tant que kilifa noonu la waroon a doxale ci mbir mi. mu ni moom Perrier moomu li xew ci kër buur yu ñuul yi nit ñu ñuul ñi ñu di ko def seen moroom yi nit ñu ñuul loolu mooy dem ba ñuy fippu googu ñuy fippu nag war nañ leen koo nungul. mu ni jéeri ak kànnaar itam seen fippu gi dara waralu ko lu may lu fi nekkoon seeni maam daan ko jëfandikoo muy njaayum jaam ñu def ko ñu teg leen ni daan te ñi leen jiitu woon defoon ko kenn tegu leen ko ku ci mel ni Salmon Fall ak kànnaar sax kon jéeri la ay moromam defoon teguñu leen ay daan mu def ko ñu teg ko ay daan loolu mën naa tax mu fippu. mu ni sax mënoon nañoo yem ci rek nungu ña ñu jaayoon bàyyi leen ñu nguyaay waaye nag paraxee gi ñu amal ci mbir mi ba ni jéeri dañu lay tëj loolu moo kànnaar mi ñu dañ lay alamaan 20 dërëm di tax li xew-xew loolu moo taxoon ñu waajaloon bi ñu ñëw Cees fipp gi nga xamante ni moo am tey. mu ne nag lii xew fipp gi loolu yi dong moo ko waral ndax fipp gi ñu fippu Cees te boole ci ay ngànnaay loolu